Waalaikumsalam. Déglu. Imam dëkk bi responsable yëpp ci turu responsable ANAL te ñu nekk ak wàllu Sénégal programme bi dafa bëri dëkk yi bëri te guddi gi daanaka mu ngi avancé moo tax ñu bëgg a gàttal rek wax leen l'essentiel ndaxte liñ ci dégg déjà doy na sëkk parce que bu fekkee ne ñëw campagne électorale fii ci Dagana Diohine jarul campagne électorale ndaxte xale yi déjà tànn nañu ba pare jigéen ñi tànn nañu ba pare kilifa yi gox bi tànn nañu ba pare kon fii ñii fekk nañ nit ñi nga xam ne jël nañ seen matukaay ba pare mais élection kenn du ko gagné avant élection bés ba rek lañ koy gagné lii tax ñu koy gagné bés ba mooy ñu mobiliser wu organiser wu préparé bu ñu commencé tey fii ba le 17 ku nekk nga nemmeeku sa morom nga nemmeeku sa mbokk nga nemmeeku sa xarit nga nemmeeku sa dëkkandoo ku ci nekk te nag mbir mi jarul xuloo jarul xeex li am solo mooy li nga xam ne mébét nañ ko te mu wóor ni li borom dëkk wax mooy def nañ ci Kaffrine nit ñu effacé ok mën nga soxor te soxor moom feebar bu nga xam ne moo gën a garaaw cancer soxor moo gën a garaaw cancer moo gën a garaaw sida parce que gis di ne fan nga ne gisuma ko du passé soxor man nattante wu ma ak kenn ñi nekk candidat yi kon ñoom man la ñuy wër man may wër bànneexu askan waaw donc bokkuñu ñoom seen discours yëpp laay sow man naka laay def ba am ambulance naka laay def ba ndox mi ñëw
naka laay def ba jàkka yi rafet. wallaay naka laay def ba yoon yi am. comme ko di ba parc Cangaye. noonu lañu xeexee woon démb ba jël tali bi jëlee ko Kaffrine yóbbu ko Nganda bi ko jëlee Nganda yóbbu ko Diamagadio jëlee ko Kancot jëlee ko Kataken yóbbu ko Kancot jëlee ko Kantet yóbbu ko Thiamène noonu la ñuy xeexaatee ëllëg jëlee ko Godiba yóbbu ko parc Cangaye. ñi may jonkantal xamul dëkk bi jaaruñ ci yoon yi man dama jaar ci yoon yëpp xam jafe-jafe askan bi xam li kat waa Kaffrine di daj partout li ñuy daj ci am ndox li ñuy daj pour poste de santé ba tey ci département bi malgré li ñu def yëpp am na ay jigéen yu aussi ci ba tey kon am na ñu nga xam ne ñu ngi wóobu ci ay teen yu plus de 50 mètres de profondeur boo amee jafe-jafe yooyu nga nekk responsable nga nekk kilifa mais am nga loo xeexam waaye amoo dara loo wax lu programme yëpp guddi gu nekk bëccëg gu nekk lay sow man daal xam naa ne tere naa leen yéen ñoo àndoon ngeen xëy gàddaay ngeen ñëw fax bi ngeen di fax kenn yëngu mais def leen ak seen fax rek te mam man li ma gëm maa ngi ca ba tey Macky Sall defal na région de Kaffrine lu benn président de la République musul defal région li ñuy wax kay des na ba tey te loolu ak développement ñoo am tey ba tey États-Unis Amérique am na ñuy wax ni ba tey bëgg nañu lu raw li ñu am France am na ñu koy kaas seulement ñun ñu nekk pays sous-développé l'étudiant wax na ko ya encore école française amul c'est un problème yooyu naka la ñuy def ba faj ko wàcc le combat durant 4 ans ñu nekk ci gouvernement xeex nañu pour Kaffrine am place am dëkk léegi li ñuy xeex mooy dem assemblée représenter Kaffrine man utuma place li may ut mooy raaya dëkk bi taxawul Kaffrine ci Sénégal te ñëpp xam nañ su ma taxawee ñu ñëw raaya Kaffrine kenn du yab Kaffrine ci Sénégal amul fu ma jaar ñu yab Kaffrine amul fu ma jaar li may dem université de Dakar université dafa ma bon daana président dafa ma ko yóbbu pour ma redresser université li may génn université fukki junni étudiant ñoo ma gunge di yuuxu di ma ne bul dem ma changé ma fekk fa ay pajaas ak ay lalu mat maa ko fa dindee def lii en fer avec escalier ma jël génne pajaas yi dugal fa matelas orthopédique changé xar-xaru université pour romb ci avenue Cheikh Anta Diop gis photo Cheikh Anta Diop bi boo ne jaajëf Macky boo ne alhamdulilah jaajëf Macky yokk ci laay couleur gris blanc université tey couleur yi ngeen di gis foofu gris blanc ci sama xel ni Macky Sall mos na ma ne lu tax nga tànn gris blanc ma ne ko blanc c'est la couleur de la pureté gris mooy la matière grise et la matière grise est à l'université boobaa kenn xalaatu ko mais man maa am xalaatal sama bopp étudiants yi ma delloo leen au cœur de la responsabilité je n'ai jamais pris une décision sans me concerter avec les étudiants toutes les décisions ont été partagées par les étudiants kon le mode de management n'est pas le même bi may dem ministère ba mbalit mi ci Sénégal maa ko transformé def ko société dama ko def dama def fekk benn bureau bu ndaw bu ñu leen jox ci ministère ma def ko société nationale bi ma demee assemblée nationale tous les députés ont voté la loi tey su ma gisee Diomaye ak Sonko ñuy jaagar ak tenue Sonage ala leen sama waa ji li ngeen sol nii de sama barke gi sama tal ni doxee
sama xel ngeen di doxee ak sama xalaat ba tey nii indiwuñ fi dara lu bees. waaw. dara après 7 mois dara lu bees. Kaffrine moom daanaka boobu ci Sénégal Kaffrine moom daanaka génn nañ ko ci Sénégal ñun rek ñooy région lëmm amul benn kilifa buñ fi membre du gouvernement parce que ministre ak secrétaire yi bokk il faut que ñu leeral loolu. Kaffrine mu nekk région ni Ziguinchor nga jël fa juróom-ñaari ministre juróom-ñaar Kaffrine joxoo ñu dara lu dul adjoint ministre dañu waxante rek loolu yàq loolu nag li ñu koy fañee mooy ci élection législative bi woon Sonko woon Diomaye que région de Kaffrine est à la même dignité que la région de Dakar, à la même dignité que la région de Saint-Louis, à la même dignité que la région de Ziguinchor. mais loolu doomu Kaffrine ñëw ci gis nga buñ fi ñëwee raay dox rek duñ dem fenn nañu taxaw représenté suñu dëkk taxaw suñu askan taxaw suñu mbokk parce que loolu mooy avantage yu dem école boo demee école ba jàng gars yi ñi doomu président yi ak doomu gouverneur yi nga leen di duma ci classe yi moo lay wax ëllëg nga am droit ci réew mi man doomu sàmm laa sàmm sama papa pépiniériste la mooy jëmbat garab jàngul école judd ci néegu ñax màggee ci bambu jàngee ci sondel ak lam pétrole mais dem école bi moo def la différence doomu préfet bi bokkee classe ma duma leen doomu gouverneur yi ma duma leen doomu ministre yi ma duma leen biñ demee ENAM man bokkuma gars yi biñ demee ENAM 10 000 candidats 10 000 Sénégal yëpp 10 000 candidats ñu taxaw pour dugg ENAM ma jël premier du Sénégal. man abandonné soo ko xam ne place ENAM ñëpp xamante nañ ko ñëpp bi ma fa duggee defe nañ fexe bu nekk pour dàq ma ENAM je suis le seul étudiant dans l'histoire de l'ENAM qu'on a traduit au conseil de discipline je suis le seul mais bi ñu may conseil de discipline xamuñ ñu def ak man mënuñ ma dàq parce que dafa ma dara te xam-xam maa ngi fi kenn mënu maa ngi loolu moo ma des noo ENAM mais dans l'histoire je suis le seul bu ñu yóbbu conseil de discipline pour préparer pour dàq donc bu fekkee ni profil la bu fekkee ni jaar-jaar la bu fekkee ni jëf la ci réalisation personne deful plus que ce que nous avons fait jumaa Kaffrine ak pays Mamba dafa newoon ba Mamba préfet jël protection civile ak jumaa ji nañ arrêté ba julli ñu def ay cotisation 1000 francs 100 000 francs 1 million jëmul fenn durant 2 ans bi ma ñëwee nekk ministre amul benn budget c'était pas prévu dans le budget amul koppar man maa dem ci président Macky Sall ma ne ko président jumaa wu Kaffrine day mab te amul budget mu ne ma ñaata ngay soxla ma ne ko nee nañ ma bu ma amee 300 millions dana baax mu oo ministre des finances mu ne trouver leen Ablaye Sow 300 millions pour la grande mosquée de Kaffrine loolu du ministre yëpp ko mën a loolu il faut nga am doole ci président te ñëpp xamoon nañ ne Macky Sall amoon naa doole ci moom 7 fois Macky Sall ñëw na ko dans la région de Kaffrine 7 fois tey Sonko lu koy indi Kaffrine campagne électorale ba campagne électorale kese ñu tuddal kooku bu soxlaa Kaffrinois yi ñëw campagne bu campagne jeexee du teg tànk et après ñu nañ ko topp voilà le combat te ku leen wax ni opposition man dégg naa ay maire yi wax ni waaw man su ngeen gisee may dem ci foofu dama nangu dogal yàlla ndaxte ñoom ñoo yore nguur gi te ma maire pour jàppale askan wi il faut mu ànd ak ñoom. bul tudd Sonko ñooñu fan la nekkoon maire de Ziguinchor opposition Birame Souleye Diop fu mu nekkoon maire de l'opposition Barthélémy Dias fu mu nekk ba tey
Barthélemy avant il était dans l'opposition aujourd'hui il est dans l'opposition. waaw. est-ce que waa na nguur gi waaye bu dee yàlla moo dogal waaw yàlla moo dogal ñu am nguur gi yàlla aussi moo la dogal bàyyi la opposition. waaw du la nga nangu li yàlla def ko de yow li la yàlla tag nga bañ ko nangu ñàkk gëm yàlla rek. xam nga mbir mi lan la mbir mi lan la maire yu bëri man du ma tooñ kenn waaye maire yu bëri tapet rek am na lu ñu def ci biir seen gestion ñemewuñ nguur gi parce que bu nguur gi boo contré nguur gi mu yóbbul la inspecteur général d'État bu inspecteur général bi ñëwee xam ne am na loo dugal fii waroo koo dugal nga daw. waaw c'est ça ñun ñii ñëpp buñ tapetoon si foofu la ñuy def. walla parce que ñu xëy ñu ne la Cour des comptes xëy ñu ne la IGE ñu xëy ñu ne la affaire bu fekkee am na li nga def rek da ngay ragal nga ne askan bi benn askan taxul dégg benn askan c'est des intérêts propres qui l'ont fait mais ça c'est pas grave parce que àddina am nañu bokkul am nañu yemut fit am laa def ne mën naa def bopp sa bopp nit xam-xam mën naa la may xaalis waaye fit yàlla moo koy def ci nit. waaw am na ñoo xam ne moo ñu secours bi daw boo gisee ci accident yi nii dee nii gaaw a jëkk a dee mooy oto bi dee kër rek ñu bëgg a daw. boo ànd ak dal nag nga toog benn place yàlla woon la yor c'est ça le plus important et c'est les jeunes qui doivent prendre en charge le combat jeunes yi bu leen bàyyi borom dëkk di xeex yi yéen a ko war a xeex surveiller bureau de vote yi def sensibilisation taxaw nit ñi yóbbu nit ñi voté ci jàpp te bu am benn histoire ngeen dellu seen yenn problème yi ngeen posé yoon bi moom tontu naa dañuy continuer di xeex comme ni ñu xeexee Kaffrine Ndanda ñu mën a am benn yoon Ngodiba Fatick Sangaye mais ah oui d'accord éclairage bi lampe yi dinaa wax yoro technicien man nag maire Kaffrine lañ ma jaax démb maa ngi woon Medou Salam 2 ma fekk lampe yi fay ma dem Pancang ma fekk lampe yi fay Medou Salam 2 maa ko taal Pancang maa ko taal. maire yi amuluñ ñu njëriñ de maire bi fi ne. je me demande à quoi sert les maires. amuluñ ñu benn njëriñ dinaa fekk lampe yi fay incha allah dinaa ko taal. li ma mën a def léegi. parce que lu jëm ci école bi loolu c'est après lu jëm ci table ba école bi loolu c'est après lu jëm ci école française bi loolu dinañ topp inspecteur d'académie pour wax ko l'urgence ñu taxaw surtout nag bu ngeen di falee député ils sont obligés obligé de ñu nekkee député ñu taxaw pour école française moom ñaari mbir moom mën naa ko engagé mooy lamp yi takkaat ak moketu jumaa ji mën naa ko engagé tey mu des nag man tam ma ñaan leen man tamit am naa doléance borom bi wax na doléance man tamit am naa doléance borom dëgg déglu leen il faut ma laaj leen il faut ma ñaan leen suma doléance man ñaanuma tool bëgguma ngeen defal ma tey benn bés li ma leen ñaan leen rek laa leen ñaan li ma leen ñaan waaw du koppar du tool du xëyal ma benn bés du dara li ma leen ñaan mooy dimanche incha allah bu ngeen ginnaaw bi ngeen ma ñaanalee ba pare dimanche yow teel dem ci bureau de vote incha allah bu kenn manqué buñ demee ba ci bureau de vote bi ñu rang normal buñ duggee buñ tiit buñ ras xool bulletin yëpp bul jël benn ba nga gis bu Macky Sall waaw boo gisee bu Macky Sall bi nga jubal ci boobu directement nga jël ko yeneen yoo ci teg nga teg ko ci suuf nga dem ci mbañ gàcce nga lem ko ñeenti yoon gis nga nga ubbi enveloppe bi dugalee ko nii li ma wax fële rek ndaw ku naa yi amul
bàyyee ni nga bàyyee nii. waaw nii nga koy bàyyee. jarul ngay def dara nii nga téye ko yeneen yi nga xam ne salté la. sànni ko ci mbalit. nga jëm yow rek kenn nga dugal ko ci. urne waaw boo ko dugalee lépp loo bëggoon defal nga moom. wallaay ay ko defal ñaari nit ne ma garantir nañ yow dañ la defal ba mu fees del moo koy garantir ci dëkk bi ñoo ko garantir garantir mais sous supervision responsable yi ak borom dëkk 7 heures daal naa leen woo balaa timis naa leen woo ma bëgg ngeen jox ma résultat suñu ma joxee résultat ma jox leen résultat maa ngi leen di gërëm ngeen sant wa salaam. jërëjëf